salaatu gii lañuy tuddee salaatu tibbil qulub ñu koy askanale imaam Ahmad ad-Dardir rahimahullah. moom nag li ñu ko waxee salaatu gu am solo la ci saafara tawati xol, maanaam leeral xol ak faj wére di yaram. Ahmad ibnul Ma'mun al-Balghizi rahimahullah neewoon na sama sëriñ Ahmad ibnul Arabi moo ma joxoon ndigal ci salaatu gii ne ma dee ko jàng 315 ñetti téeméer ak fukk ak juróom ngir saafara tawati xol. ma laaj ko ne ko ndax dangaa jublu tawati xol ci zahir, maanaam jàngoro ju nekk ci sa xol, wala xol boo xam ne daa tilim nga bëgg mu leer ba ma nekk boroomam. mu ne ma innaha tubarri'u min al jami', lépp lay saafara. docteur Cheikh Wahba az-Zuhayli rahimahullah mas nañ koo laajit ne ko ndax julli ci yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam dana jeexital ci saafara ci faj dara. mu tontu ne Cheikh Hasim al-Khatib mas nañoo jàngal ne koo xam ne dara da koy metti mu jël ab loxoom teg ko ci ab lexam daal di jàng salaatu gii di salaatu tibbil qulub fukki yoon, tifli ko fa muy mettee, loolu dana saafarawu. daan ne ko lu ma jarbu la, lu ma nattu la ba gis ko, ne ko fu ma toll dama koy def waaye duma aajowoo benn garab. ne ko wa hada mujarrab wa ana af'alu dhalika wala ahtaaju ila dawa. boroo xam dañuy wax nag ne lim biñ ko jàng bi gën a siiw mooy téeméer ci suba ginnaaw boo jullee fajar ba noppi, ak téeméer diggante takkusaan ak timis muy suba ngoon rek. lim boobu nee nañu am na solo lool ci faj tawati xol, maanaam ci leeral xol ak faj wér di yaram ci koko taqoo. nee nañu it ko jàng ci anam gii am na solo lool ci faj wér di tawati xol ak tawati yaram, am na solo lool. nee nañu mooy da ngay jiital Fatiha juróom-ñaari yoon teg ci ayatu shifa yi, mooy wa yashfi sudura xawmi muminin ci suratu tawba, ak yaa ayyuhan naas qad jaatkum maw'idatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur ci suratu yunus, ak yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanu fihi shifaa'un linnaas ci suratu nahl, ak wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin ci suratu isra, ak wa idha maridtu fa huwa yashfini ci suratu shu'ara, ak qul huwa lilladina amanu hudan wa shifaa ci suratu fussilat. nga doo cee teg salaatu gi nag nga xam ne da ngay def Faatiha juróom-ñaari yoon, ayatu shifa yi ma tudd nga def ko juróom-ñaari yoon, teg salaatu juróom-ñaari yoon. kooku nee nañ moom boo ko jàngee ci tawat moom mu daal di saafaraw bi idnillah. salaatu gi nag moo nekk nii: allahumma salli ala sayyidina muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa aafiyatil abdaani wa shifaiha wa nuuril absaari wa diyaiha wa ruuxil arwaaxi wa sirri baqaiha wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. tuy ma tudd ci biir te ñu wax ci nag kenn ku ci nekk ku baax la, dañuy bañ a guddal di wax jaar-jaaram ak i ngëneelam, waaye kum ci doon rek ku baax la. rawatina Ahmad ad-Dardir mi nga xam ne moom lañ koy askanale, maanaam moo njëkk a wax salaatu gii.